mais Djibo Ka maa ngi moom ñooy promotionnaire ñoo nekkandoo faculté de droit et de sciences économiques ba pare nekkandoo école nationale d'administration maag moom ñoo bokk promotion SAEPSI 1975 kon dañu nekk ndaw di ànd mu dëkk fii rue Kléber ginnaaw cathédrale su mu jógee fii laay ñëw ànd ak moom ñu dem université suñu promotion ba ñu génnee Djibo Ka moo doon adjoint au gouverneur de Saint-Louis def fa 6 mois Senghor jël ko def ko adjoint directeur de cabinet Moustapha Niass ñuy ànd ci noonu ànd ci politique ñuy dox di dox ba doomu bu jigéen jime di ànd ak sama doom ànd nañ bokk gouvernement ànd nañ bokk parti socialiste kon yàgg naa koo xam tubaarkàlla ci taxawaayam ci réew mi taxawaay ci parti socialiste nekk na ministère affaires étrangères nekk na ministre éducation nationale nekk ministre de l'intérieur nekk ministre du plan et de la coopération nekkoon cadre bu mat sëkk am fulla kon ñun ñàkk nañu suñu mbokkum daara ñàkk suñu maas ñàkk koo xam ne ku xarañ la woon ba bi muy mujjee bàyyi assemblée nationale du yor loolu ko Macky Sall dénk